AMIPAR di kuréel gi nga xam ne moom moo dajale takk der yi nga xam ne dañoo retraité nekk ci département bu Mbour ñu sos ko ngir dimbalante waaye it di fexe ba am jàmm ak wér-gu-yaram tax ñu amal benn doxantu ci biir Mbour. Association des militaires et paramilitaires retraités du département de Mbour li ko tax a jóg mooy li ci jiitu mooy ñu bokk ndey bokk baay jàppante te yàlla tax dimbalante te yàlla tax. takk der yi retraité nag seen xam-xam bi ñu jot a am bi ñuy liggéey moom lañ bëgg a jox seen rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en activité ngir mën leen a dimbali. ñii def nañ 40 ans de carrière ñii 20 ans ñii 30 ans ba retraité ak jàmm ku ci ne am na lu xam-xam boo xamante ne bii yàlla dénk na la ko néew mu bare yooyu xam-xam yëpp buñ ko dajalee suñu gungee xale yooyu nekk en activité te duñu entravé ci seen liggéey yaakaar naa ne dina doon dimbal ci réew mi. waaye seen dox bi nag ñu liñ ci jublu mooy fexe ba nga xam ne askan wi dinañ yeewu ci aspect sécuritaire yi nga xam ni mooy menacé dëkk bi temps yi. te li xew ci jamono ji mooy accident yu bare mooy agression te ñun ñii fi teew ku ci ne liggéey nga ci loolu ba tax na bu ñu sañoon danañu jàppale réew mi jàppale suñu bopp jàppale suñu askan ba loolu lépp luñ ci am ci xam-xam ak ci xalaat ñu joxe ko ci ngir sensibiliser askan wi pour que loolu wàññeeku. ñoom takk der yi retraité yi nekk ci biir Mbour nag fas yéene nañoo dem ci école yi ci quartier yi ak ci barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay daje ngir yee leen ci wàllu kaaraange